أقدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتديا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله أنت بسم الله مين بسم سيدنا توال dina considérer ñu koy organiser ren suñu mooy 6e édition bi di doore ak léegi waaw mi ngi nii nag ñu ngi si berne yi si waañ bi nii ñu ngi si waañ bi nekk si berne yi laax yaa ngi ñu ngi si añ yi ginaar yeeg xar yi lépp ngir màggal jëmbale ko Sëñ Tuubaa rek waaw nga xam ne moom donc rek moo ko jaar waaw te dañoo bëgg ba incha allah ñu koy defaat beneen yoon ñu rey ay xar ak nag ak gileem muy gën a yaatu bu dem Sëñ Tuubaa bu mu tànk ginnaaw manqué kanam la parce que boo xoolee nañ ko dooree woon sa premier bis ba tey wuute na te chaque année day wuute dañu dox rek Sëñ Tuubaa naan tey du ne day gàccal démbam loolu lu am la te lu wér la teg nañ suñu bët boo xoolee si bisu tey bi nga xamante ne wuute na ak yeneen bis si jàlloo waaw lépp nag ñu koy santee Sëñ Tuubaa da xam ne mooy borom lépp di borom fépp di borom ñëpp waaw te liggéeyal ko rek moom des si ab liggéey fi mu nekk nii jamono ji ñu nekk nii moom loolu rek moo fi des liggéeyal ko rek moo tax nag ñu siy dox di si tàllal loxo ñëpp képp ku bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa wala ku bëgg a jëriñ te li ñuy wax rek ku lay woo si liggéey Sëñ Tuubaa da laa bëgg a dimbale waaw te Sëñ Tuubaa nekkul ne tamit bëgg ko liggéey rek day def nga liggéey ko mooy tànn xëy na ñu koy liggéeyal waaw loolu nag ñu siy sant yàlla ba mu ñu tànnee boole ñu si ñu koy liggéeyal ñu nag waa daara ji ñëpp fii nag ñuy waxee nii mooy kër Sëñ Tuubaa fii si Gaynde Mbar waaw léegi nag ñuy ñaan ba chaque année rek muy gën di yokk waaw donte bi ngi yokk sax mais ñuy gën a ñaan rek chaque année muy gën di yokk at bu ñëw rek dàq bi jàll waaw te yàlla mi ngi si defal tawfeex ak sëñ dimbale sëñ bi ba chaque année daal ñu gis si yokkute bu baax waaw daa daara ji nag ñoo ngi nii soxna yeeg Baay Faal yeeg yëpp waañ bi yëpp ngi nii waa xasida yi ak xasida ñu ngi si base boobu ñu ngay durut ñu ngi si xasida yi waaw loolu la laax yaa ngi nii doy na am pagaay macha allah si ba léegi ñoo ngi berne am na si daal lu kawe suñu ñor foogoon nañ sax du demee nii dañu woon du am ak dana am waaye Sëñ Tuubaa moom li ñaan ay mbiroom moom daal kenn mënu ko comprendre loolu la rek waaw li bu fekkoon na seen mag yeeg seen baay yi jiitaloon nañ ko di ko def tey jii dëkk bi dem na ko yàgg sa kanam waaye nag lu jot yow ñu leen di ñaanal rek suñu bëgg ak yàlla na ko yàlla àggale yàlla ak yonent bi ci barkab seen seen taxawaay rafet na seen mbébét rafet na seen yéen a rafet bañ defee daal nag ñoo bëgg daal nga magal defal ñu meer bi daal laa si dama see sawar sax dama see kontaan man mooy muy biir laa defaa def barke Sëñ Fall ku ma dëgg si yoonu Sëñ Fall rek ku ma ko war a moom si maa ngi ñaan yàlla na seen taxawaay yàgg li ñuy jiite li ñu bëgg si lu wax ne yàlla ko yàlla àggal si barke gën a posté fu ta tag ko rek ndax xam ne sa kanam rek lañ jëm xasida Sëñ Tuubaa la ko bindoon bàyyi ko dafa wax bàyyi fi bind bàyyi kon nag xasida kenn waru koo tuusal kenn waru koo néewal doole kenn waru koo sabantal nee naa leen góorgóorlu rek man da fu ngeen ne suba ma xool maa ngi te maa ngi sa xasida yi tey ba suba ak képp ku ma si àndal yàlla na leen yàlla jàpp yàlla yiir leen tëyir leen ci barkeb Sëñ Fall
يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسين علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير هدنا على من قمتي قد قبلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وسلما عليه واغفر يا غفور لقارئ وآل بالنفور واجعله رب المسام سرمدا مسارة عظيمة لأحمدا وصليا وسلما عليه في آله ومن نمي إليه واتبع به قبل التوجه إلى سوى قارئ أنت المعين واطلب لمن يقرأ غير مراد واطلب يا رب الورى غير مراد وكل من يقرأ ما يقبل به سواه يا جميلا فضل منك يا الله رأيت يا زود دارني مرتباتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رأيت يا رافع دارني مرتباتي بلا انقفال بفضل منك يا الله أنت المي ثلاثي لا سبت عيسة خلا الميسا واحد بل فيك يا الله أنت المسل لاسي سلالي ستي الإنس والجن سيطان يا الله أنت سميع لاسي الدنيا وأخرى منك يا الله أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله علاك يا أدنو داعي بخير لقاء ولا للعدي ولي قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد كنت لي والحمد لله رب العالمين.